جايان تي في جايان تي في جايان تي في جايان تي في. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، بسم الله لما نفعل، والحمد لله لما فعل، والصلاة والسلام على من أرسل بالحق من حق في حق لحق فكان حقا، وحقق الحقائق ولا حق في حقه، يحقك الحق طلعت الحق بالحق، نازل الحق بالحق، صلى الله عليه وسلم، ومن اهتدى ومن اقتدى بهدي إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام أو إخوة المستمعون، نحييكم بتحيتكم الإسلام، تحية طيبة مباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بك تحو دار الإسلام سين بك سين حريت محمد لمن سار ابن مرسار جايان موني دنيا مباخة باخ لين زيارة لين جسن واجواي دي جيغلو مباخة باخة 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 تبارك الله دي دين وحبال لين حق بال لين جاني اللي سن بروم سبحانه وتعالى بولي جيغل تبارك الله ني نيوات اك يين ريك نين كو دان ديفه sak talata bu jot yalla diñu may kartan ñukay fekk inshallah di ñaanal yalla ñu koy may ñu ñew ba tay rek tabarakallah di layante bir ndax kat fa zakir inna fa zakir fa inna zikratan fa al mu'minin inna fatlanta day jeriñ mom tabarakallah ñu jima layante bir rek inshallah ba tay rek tabarakallah ñoo ci yaru koor yi nga xamni sunu borom subhanahu wa ta'ala mo nako sante mu am ay ngeenel ak tabarakallah mo ni ci alquran ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun sunu borom subhanahu wa ta'ala neena ma len digal koor faratal na ci yeen koor comme ni mako faratalé won ci nga xamni ñoo len jitu won sunu mam ya تبارك الله صحابه ياك يوننتيك نيب فتبارك الله كون نون حيات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نيو موم كور كون غنال يتا نيك نون نيوكو موم كون من فين بغي للمؤمنين ان يحترم الشهر رمضان ويحترث من المنكرات ويستغل بالطاعات من الصلوات من الصلاه وتسبيح وتذكار واو wa tilawatul qur'an kon muni yalla na jaadu na ñun ñi nga xamanteni ñoy jullit ñi ñu warma li nga xamanteni moy wëru koor waye tamit ñi wattandiku li nga xamanteni moy yunusibi tabarakallahu yépp lo xam nañ ko sip xol lu bon dig lu bon yépp tabarakallahu ñu wattandiku ko and ak ñi soxla won ak ci top yalla min as-salawati ko ci ay julli di julli wa tasbih and ak di sabbal yalla ci wéru koor yi wa tazkari ak di fatlik moy def ay denga di xalaat ci yalla wa tilawati alquran ak di jang alquran ci beccu wéru koor kon mbokk yi ndake wéru koor tok di jang alquran di sabbal ndake day yokku ay yiw day yokku ay yiw kon lolu yalla na ci ñun ñu la di koy def waaw bi lolou amé khala Allah ta'ala li Musa alayhi salatu wassalam yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dali wax Musa niko inni u'tita ummatin Muhammadin nurayni kay la yadribuhum zulmatan yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dali wax yonent yalla Musa nak niko joxna xetu sayyiduna Muhammad ñaari leer yo xamanteni day neub ñaari lendem bim ko waxe lolou qala fa qala musa niko ma nurayni ana lan moy ñaari leer yoy no ya rabbi fa qala allah ta'ala yalla sun borom subhanahu wa ta'ala niko nurur ramadan moy leeru weru koor wa nurul qur'an ak leeru jang alquran kon ñaari lako yalla wax sun borom subhanahu wa ta'ala
niko ñaari leer ak ñoo xamanteni day neub manam ñaari lendeum ñu ko xey lol xam nga wax nako leer kon moy ramadan ak jang alquran fa qala musa musa tamit daali waxat niko wa legi wama zulmatani ana lan moy ñaari lendeum ya ya rabbi fa qala qala allah ta'ala muni zalam zulmatul khabri moy lendeum bammel wa zulmatin yawm alqiyam ak lendeum yawm alqiyam kon bokki ni ci meuna degge kon manam ramadan leer rang ci wo xamanteni kep ko xamni yaangi wor jappal ni ëlëg yowmal qiyam manam bo démé sa bamé dana leer nañ ni kep ko xamni yaangi jang alquran di jappal ni tamit ëlëg yowmal qiyam bu ni jéggi sirat dana leer té ku ne xamna ni sirat tabarakallahu sawna lol té mo tim jahannama ku sa yalla dimbali wul do ci meuna mucc kon ginnaw yalla jox nañu ñaari leer ni moy neub ñaari leer yoy kon nañ ko fonk muy wëru koor wek wa nahu zalika kon ñun xéetu sayyiduna muhammad ño am lo xamni kenn amuko wa an anas ibn malik radiyallahu an nabiyina sallallahu alayhi wa sallam solo nañ jele ci Anas mu jele ci nabi sallallahu alayhi wa sallam muni annahu qal muni man hadara majlis al ilm fi ramadan kataba allah ta'ala lahu bi kulli khadamin ibadati sana wa yakunu ma tahta al ars denga ya jele nange Anas mu jele ci nabi sallallahu alayhi wa sallam muni nabi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ko xamni to nga ci jotay ci wéru koor jotay yu xam xam fu ni jangale xam xam neena yalla sun borom subhanahu wa ta'ala ci jotay bobu dana ko bindal yiwu ku jaamu yalla at te moy sa yalla defu ci dara manam muni wayakunu nek ñom ñoñu maayi di and ak man tahtal arsi sa sufa ras te ñoñu non nga xamni ño tok ci jotay xam xam di diglu xam xam comme niko gaay defé tafsiri kon amna solo kon nañ koy téwé nena koku mak ñom ñoy and sa aras muni waman wa min dawamin ala al jamaati waman dawama ala al jamaati fi shur ramadan muni a'tahu allah ta'ala bi kulli rak'atin madinatun denga min ni'mati allah ta'ala nena kep ko xamni yaangi sax di nek ci juma ci manam ci mbolo ci wéru koor di jul hayna di julleg yoy nonu neena yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dana ko jox manam ci bepp rak'a bo xamni taxawna fa julli xana kon moy tara nafila yak yoy nonu fa tabarakallah dekk way bo xamni ay xewal kassela kon mbok yi ñun ñi am nañ xewal yo xamni kenn amuko denga batay ñu ci ngeenel wëru koor nga xamni yépp ay ngeenel la yent muni waat wa man bar rida zawjiha manam fi ramadan ila walahu sawabun maryama wa asiya neena kep ko xamni ki mom ci jigeen ni lay wax da nga bax ci say ci sa manam ci sa nu ko xer sax ci sa jeuker mo yaangi top so sa jeuker ci beccu we ci wéru koor neena da nga am yoolu comme bu yonent maryama yaay isa amon ak aisha ma asiya manam jabaru fir'aun nga xamanteni ñu bax lañ nga xamanteni ñaar ñooñu ëllëg yowmal khiyam dinañ bok ci soxna yunus sallallahu alayhi wasallam neena bepp jigen bo xamni tabarakallah yaangi top to sa jëkkeer ci wëru koor bax ci mom lool han neena yool bu doy non fa tabarakallah dang ko am muni waman hajata akhihi musliman fi ramadan قضى الله تعالى له الف حاجه يوم القيامه متغار سني كيب كو خامني فاجغا سا حاجو مبوكم جوليت حينا مانام امول ندوغو غا جندل كو ندوغو فتبارك الله نينا يالا سن بروم سبحانه وتعالى مدامني ومن دنگ في رمضان قضى الله تعالى له الف حاجه يوم القيامه بن اجو كو فاجال سا مبوكم جولي سي بتيغ ويرو كور سي ويرو كور الله يوم القيامه يالا دانا لا فاجال manam junni aajo ëllëg yowmal qiyam te ku ne ëllëg yowmal qiyam soxla nga aajo soxla nga ndimbal
kon mbokk yi di leel manam di joxe ñam ci wëru koor ndake lu bax la motax nga gis ñen ñi fa tabarakallah diko def kon li lepp moy bokk ci ngeeneeli wëru koor kon mbokk yi nañuy gorgol ci wër bu bax وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنهم قال قال عليه الصلاة والسلام من أسرج في مسجد من المساجد الله تعالى في رمضان كان له نور في القبر وكتب له ثواب المصلين في ذاك المسجد وصليت عليه ملائكة واستغفر له حملة العرش ما دام في ذاك المسجد الله اكبر جلنا ابي هريره مجلس النبي صلى الله عليه وسلم مصلوه كسي النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم ننا كيب كو خامني ليرال nga jakka nga def sa lampe jakka yalla nak la wax huma la ñu nan jakka di wak diw juni sa jakka yalla ci becc ci wëru koor neena kana lahu nurun fil qabr nena leer dana leral manam bammelam ëlëk yowmal qiyam ngir sababu lamp bobu mu def sa jakka ja wa katabalahu sawab te yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dana ko bindal yool wa katabalahu sawabul musalli te yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dana ko jën bindal yool ku julli sa jakka ja fi zaakal masjid wa sallaita alayhim malaa'ikatu te malaa'ika yi tamit dañuy julli ci mom wajjo nga xamni moy leral jakka ja ci wëru koor واستغفر له حملة العرش نيغا خامتاني ньо ين عرش داي جيغلولي كوكو نون nga خامتاني فتبارك الله مو ديف يي وو نون دنگ ما دام في ذاك المسجد فيك لامب بوبو ما غاي نسا جاكاج ريك كوكو داي ام يي وو بوكي لين ام سي يو با بينا نين ньо ين عرش نين ملائكه لا ياكارنا 8 لن ان شاء الله حينا دان نين كو واخ ني موكال كو ناخ نين كيب كو خامني mokal nga ko rek ka tabarakallah da nga gis sa keur sa aljanna bala nga faat denga kon lol lepp mo ngi bok ci ngeneeli wëru koor mu tek sen iza kana awwal laylatin min ar-ramadan safadat ash-shayatin wa maradat al-jinn neena guddi nga xamanteni mo ñëk ci wëru koor neena dañuy teunk shaytané waye tamit manam fa tabarakallah dañuy alak manam jinn yi nga xamanteni wëru koor do degg ñu ni faad nañ kenn do deg tamit ay manam ay waxon yo xamanteni shaytané mo koy def lol ci beccu ci wéru koor la am wa ghalqat abwab an-niran ñu dali tejj li nga xamanteni moy buntu safara yi kon ko ca faatu jappal ni aljana nga jëm ci wéru koor wa lam yaftah baban minhum te duñ ci ubbi nak ben buntu wa fataha abwab al-jinan ñu dali ubbi nak bunti aljanna yi wa lam yu'alliq baban minha te nak duñ tejj ben buntu ويقول الله تعالى في كل ليلة من رمضان يالله سن بروم سبحانه وتعالى داي واخ تي بيب غودي سي غودي ويرو كور ثلاث مرات داي ووتو نيت يون ني هل من شائل انا كان مومي نيان فاعطيه ما دادي كاي جوخ لام مي نيان الله اكبر هل من تائب انا كان موي توب فاتوب ما داد كاي جيغل عليه يرك هل من مستغفر انا كان موي جيغلو فاغفر الله مراد كاي جيغل الله اكبر مبوكي دينغ يالا سون بوروم سبحانه وتعالى سب غودي مبوكي كون ناني جو غودي دي جيغلو يالا ديكو نيان نдах ويرو باراماسون لا نيك يالا داي تاخاو غودي غو جات نيت يون دي ووتو ني انا كان مومي نيان ما مايكو انا كان موي توب ما جيغل كو انا كان موي توب ما جيغل كو ها تبارك الله دينغ waye nak la ci gëna yéme moy wa yu'tiqu Allah bi kulli yawmin min ar-ramadan alfan itqan min an-nar hadith tawjabu azab te yalla sun borom subhanahu wa ta'ala bepp bis wëru koor dana gorel jooni yo xamni ci nit ñi ño xam dana warona tabbi safara yalla sun borom subhanahu wa ta'ala gorel len ca manam safara denga wa idha kana yawm al-jumu'ati yu'tiqu fi kulli sa'atin alfan itqan min annal fekke bisub aljuma la nak yalla sun borom subhanahu wa ta'ala xam nga be sax waxtu la sax jour la waxon waye fi neena la sax waxtu yalla day gorel ay jooni ño xamanteni waron naño tabbi safara yalla dal len di dugal aljanna idha kana akhir yawman min ar-ramadan nak yu'taqu bi adad man a'taqa min awwal ash-shahr fekke ndene nak dem nañ nak ba ca mujjent du wer ko moy bis bani dok
yalla lolu mo xamanteni mom la djeggalon chaque jour muy djeggal ak chaque bisub aljuma bu newe ba ci manam fa tabarakallahu bisub dogba moy ci fani mujjii yalla sun borom xam day fulani lolu lepp djegg gorel ko ci sawara kon mbokk yi ñoy guddal ah tabarakallahu di djeggul bu baax di wax ni ngeenel wëru ko rek ni ah tabarakallahu par wëru promotion la ah di djeggul bu baaxa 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 baax ci cadeau yi ah Giant TV télé bi woor Giant TV télé bi fi nekkal askan wi Giant TV télé bi nengo giyen Giant TV Giant TV Giant TV Giant TV abonnel gaaw ci sen YouTube bu mag bi laaj ma ban la Giant TV télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib maniku yokul ku nek ya wañi abonnel talal kolos bi soko defé rek aduna bi ngay jakar lol man dal abonné na bu yagg ci Giant TV télé bi woor Giant TV télé bi lèr Giant TV télé bi fi nekkal askan wi mani bu la dara law abonnel talal kolos bi ak fi jamono tollu bu nang mu ko dess ginaaw abonnel ci Giant TV chaîne YouTube bi saf ñi mani abonné na la la kolos bi jakar lok aduna mani di duggu ci YouTube bi ta abonné wulo Giant TV way sumbi bu amul sukar la way kep ko la ni neex na rek du so way ak sen télévision Giant TV rek légui sama quartier moy sama capital.